li am fan yi yep ci lieu de travail ak liñu wax établissement recevant public moy fep fu mbolo di dajé dañu wara am liñu wax défibrillateur cardiaque. Défibrillateur cardiaque nit ku nek mën ko utiliser pour grand public la du pour médecin yi. Défibrillateur cardiaque yi ñi wax autonome nga xamne dafa automatiquele bopam soko tégué yo électrode manam ñaari pop ba ki lay doonu yu mel ay pansement nga tek ben bi ci dënd bi ben bi ci souf wet gi boko taré mom mo lay wax li nga wara def lepp la ci aajo yi bu fekké day massage cardiaque mom mo koy defal bopam bu wax bol nak boko amé ci établissement recevant bi ñi daanu yépp su fekkonté amon nañ ko dañu ag hôpital ak bakkal li ki dess nak ñu bayé ko médecin yi ñu traité ko ci défibrillateur bu dé ci établissement par wala ci lieu de travail pour ñu bañ ko def ci bureau du tej bureau bi buñ ko soxla duñ ko def dañ ko def ci ben coffret fo xamni buñ ko soxla ñep dañ ko gis dañ fa su ngeen xolé soy dem bo dem aéroport Orly wala aéroport nek France yep way nek États-Unis yep da ngeen gis coffret bu melni ñu afficher ko ci fep fiñ fa bin défibrillateur dañ ko gis ci gare yi ci métro yi ci théâtre yi ci cinéma yi ci salle cinéma yi fep fu nit ñi di dajé ci night club yu mag yépp da ngeen vis coffret bi ak li loolu moy bu dara xamé dem nañ jël ko utiliser ko mu dem jangul français xam nga buñ la ci former touti rek lu ci tout dara man ko parce que bo xasse def ni man nga dégg bon la bon malheureusement tubab lay wax bu la la sori patient bi ci tubab la koy utiliser bu la né defal insufflation ci tubab la koy wax donc loolu xagné buñ la ci former bu wax la na baat yi mu la mëna wax rek boko xamé bu mu la ci mëna wax nak té ñaaré defal insufflation la wala sori patient bi bu len soril bobu mom mi ngi def choc bi bu def choc bi rek du bëgg kenn ku ko jégué pour que bi donc lay def choc bi manam massage car cœur bi lay activer wat bu ko activer dans le soril patient bi boko saré mu activer ko bopam len lim ci wat mo len le électrode yi nang ko vérifier ni ko téggé baxul nga tégal ko bu bax donc ñaaré li ci ëpp solo ci lim lay wax lool la yenen ki da la koy wax bo déggul pas mais yi mom boko déggé man nga ko utiliser bu fekkante ne mag la ñaari électrode je genre tampon lay doon benn bi dang koy tek ci dënd bi ci côté droit bi benn bi ci souf wène bi donc banañ la benn bi ci kaw wène bi la benn bi ci souf wène bi waaw bu dé xalé benn bi ci kaw saatu dënd bi la benn bi ci opposé am ci gannaawum nga koy tek